jërë ngeen jëf mbokku internet yi nuyuwaat nañu leen seen bi ngeen taamu BG TV ni ngeen ko baaxoo di am rek lépp loo xam ne wàllu actualité la moo xam politique moo xam muy sport moo xam muy culture lépp rek dinañ jug dox dégtal leen ko yéen ñi nga xam ne yéenay sunuy mbokku internet tey nag loolu moo ñu indi fii mbokk yi ci Ouest Foire seet si koo xam ne kenn la ci langue politique gi di leader fa mu nekk di Yaya Mohamedou Sall bu SID bu Guirassy bu IAM ni ngeen ko noonu ngeen koy gën a xamee xam naa ci présentation bi tey ñu seet si ko nag bëgg a waxtaan ak moom ci actualité ci politique concernant seen parti ni muy doxee mais bala ñoo sori rek ñu jox ko mu nuyoo ak yéen mbokku internet yi directeur nuyu naa la. Buur ñu ngi lay fay. di siyaar mbokku auditeur BG TV. siyaar réew mi ñaan yàlla ñëpp am jàmm. ñu commencé waxtaan bi ci bismillahi rahmaani rahim. jeexal ko ci alhamdulilahi rabbi alamin. amiin ñaan yàlla bañ fay wax lu ñuy xeebee. amiin amiin jërëjëf. bu ñu ñëwee ci wàllu politique seen parti gëj nañu dégg ngeen amal ay yëngu SID gëj nañ leen a dégg ci lan ngeen nekk. waaw buur waaw loolu moom gars yi dañ koy faral di wax. waaw. dëgg la yëngu-yëngu yi nag mu ngi am. ñàkkulu mais dafa doon ay yëngu-yëngu yoo xam ne ay yëngu-yëngu en interne lañ koy defee. parce que ñun dañoo nekk parti boo xamante ne c'est un parti boo xam ne. dafa ànd ak sérénité bu mu ëpp. bon focus suñ trop ci le buzz xam nga. wax ci actualité yi mais. ñu ngi liggéey daal ci sérénité. parce que li ñu koy faral di waxee chaque jour. ñun duñu ay opposant radical mais bon ay proposant lañ. bon duñu sànni xeer rek. bu sànni xeer jotee ñu dañ ko def waaye bu seet loo xam ne daal luy doxal réew mi la intérêt général tamit dañ ciy taxaw. ànd ceeg président ko amuñ ci problème. mais est-ce que loolu di ñuy jox dëgg seen leader kenn gisu ko muy Guirassy des fois ci yenn action yi muy def duñ ko gis duñ ko dégg ci lu soxal réew mi. ci ni politique war a doxee Sénégal nin ko xamee comme gis leader mu génn di jug di kii. loolu mooy li may wax léegi stratégie bi la. waaw. c'est-à-dire que gars yi lay bëgg a définir stratégie par force. te ñun dañoo am suñu stratégie bopp. dëgg la suñu stratégie mooy. bon ñun le président Guirassy même bu waxul rek. waaw moom il est dans l'éducation. bon il est dans le transport ak yeneen ak yeneen. dëgg la yoo xamante ni nit ñi xam la. mu koy participer ci développement dëkkam. donc soxlawul chaque jour muy wax. wala ñu koy dégg ci ay affaire mën na ñàkk daal. mais est-ce que du ni ngeen di doxee moo waral loolu bëggu leen a nekk opposition bëggu leen a nekk ci côté état est-ce que loolu du xaw a métti. est-ce que ngeen am fu ngeen féete faaw. mooy li ma la wax léegi rek. waaw ñun moo yooyu sax léeg-léeg daf ñu xaw a déranger. waaw opposition pouvoir. waaw pour ñun mbir bi nekkul foofu. fi mu nekk rek mooy la sérénité de la chose. mais maanaam nan ngay def ba participer sa développement réew. loolu mooy waral bu ñu yegee ci élection ngay laaj. parce que budget bay tax. mais ñun akas néew li ñu am. mooy man mii toog muy président Guirassy mooy képp ku ne ci parti bi. li nga am yaa ngi koy jàpp par rapport ak fi réew mi toll. bu la wooyee ci loo xam ne lu amal réew mi kanam la da nga ciy dem. ba jeexal joxe ci sa xalaat. bu lu safaanoo amee itam. noonu lañ ciy génnee wax sa xalaat peut-être ni ñu ciy waxee léeg-léeg mooy wute. ak ni ñu koy déggee ndax yar geeg teggin ak valeurs yi nga xamante ne dañ koy incarner. loolu moo tax mais bon. est-ce que du loolu mooy waral action yi ngeen di def bari na surtout ci bi pandémie bi amee gis nañ dégg nañ ngeen jug def ci ay action joxe ci ay affaires mais gisuñu ko. waaw mais xam nga nag pandémie bi pour man. waaw ñun on a compris. bon humblement on a compris parce que. jàpp ñu ne lu ñu war a médiatiser la. président Guirassy may la ay masques. waaw may na ay gel. waaw may la lu tolloo kenn 1000 gel affaire yooyu. donc ci région bu mu dëkk. ci Dakar bi Mermoz bi mu yeewoo bon loolu ñëpp seetaan nañ ko. mais duñ ko médiatiser nag. nekkul lu ñuy wax. wala du ko doxee chaque jour. mais social boobu mi ngi fi. même au niveau interne suñu biir parti ñu ngi def social. suñu biir ñu ngi dimbalante. foofu nag laay woo réew mi yëpp. mooy Covid 19. il faut que ñun ñëpp ñu taxaw. bañ a def gis leen ma waaye ñu def te yàlla tax. am ñi tëdd hôpital fi ñu toll nii. ñoom ñu ngi nekk ci urgence quoi. donc ñun. dañoo war a conscient ci ñoom. ñu leen di xaar foofu. mooy maanaam ñu góorgóorlu fexe leen dimbali ñu gaaw dellu seen i njaboot ak seen i activité kon li ngeen bëgg nit ñi comprendre ko mooy def rek du def ngir bëgg a def mais def ngir war a def nit ñi xam ne lii dafay nekk. dafay war a def waaw war a defal ak foo koy defee. yooyu yëpp maa Abdou daan na wax ni. ci mandargay joxe la bokk. xam ko war a jox. ak foo koy joxee ak loo ko war a jox. dëgg la loolu dafa am solo ñun nag foofu lañ ne. yéen a ngi bëggaat mairie bi fële.
fan ci. seen leader. mi ngi moo nekkoon maire yi Kédougou. waaw loolu moom buñ ci yeggee rek. ay actualité la yoo xam ne ñoom mais li wóor ba wóor mooy. waaw Kédougou yi xam nañ ni. président Guirassy xaaru élection. pour dugal loxoom ci dëkk ba mu dëkk. ñoom xam nañ loolu foofu Kédougou moom Guirassy ko. waaw ñu bari dañuy wax ne moom ay action am ay activité am foofu la ko gën di def sax que Dakar. waaw non moom nag bon nationaliste la moom réew mi yëpp a ko ñor. waaw waaye nag comme ni ñu koy waxee rek ku ne am nga fii. fa mu féete waaw ku ne am nga foo dëkk. moom fa la waajuram daan politique mu defa politique. bon ba yàlla defal ko li mu koy defal waaye nag ñu ngi partage li mu am yëpp. ak nation Sénégal. mbokku internautes yi ni ngeen ko xamee toujours ci wàllu politique tey monsieur Sall ngeen am nekk HID bu Guirassy moom la ñuy waxtaanal tey ci réew mi bu ñu dikkee ci actualité. bërki démb gis nañ coow li am ci réew bi muy problème Ousmane Sonko ak salon de massage bi mu nekkoon ak ndaw si coow li jàppal bàyyil mi ngi ci yoon nag xamaguñu lu xew mais liñ ci dégg ci wax bari na loolu noo koy jàngate. waaw Mbaye dañ koy ñaawlu. waaw ñaawlu boo xamante ne. micro bi du ñaawlu. président Ousmane Sonko wala femme boobu ñuy wax. mais ñaawlu li contexte bi demee. waaw parce que yéenewuñu réew mi lii. ak fi mu toll. ak mbas mi nit ñi lekk ñu naanuñu. y a des problèmes xam nga ndox mi. courant bi yooyu yëpp. mooy yi ñu war a waxtaanee. suñu sañoon lii du dal ci kaw réew mi. waaye ñu xam ni rek réew la boo xam ne ci république la ñu nekk. lu ci nekk ñu wéer ko fa mu war a wéeru. le président Ousmane Sonko suñu naataango la. bon. naataango président Guirassy nawleem la. ñu ngi koy masaw di ko ci ñaanal ndamit ndax ndamam mooy ndamu réew mi. ndax moom moo laaj réew mi moom la réew mi soxal. mooy wax ci réew mi. mooy wax ci courant bi di wax ci ndox mi. di wax ci lépp loo xamante ne soxal na askan bi. ñee nag tegewu ma leen nele waaye. ci réew mi lañ bokk waaye laajuñu. ñu ngi yore seen mbir di ko doxal waaye ki nga xam ne nag dafa bëgg ñëpp doxal. ñu koy ñaanal moom ndam ci mbir mi. waaw mais bu ñu ko tegoon ci en tant que ñaari citoyen yu jote rek. est-ce que affaire bi dina egsi fii. waaw mais nag il faut reconnaître que l'honorable député Ousmane Sonko n'est pas n'importe qui dans ce pays. dëgg la. ku mën a am 7000 voix à Dakar. am na électoralement am nga looy représenté. il faut que ñu delloo ko cër boobu maintenant ci dossier bi. waaw peut-être duñ ci mën a sori. te dossier mi ngi ci yoon. mi ngi ci yoon waaw. waaye li ñu mën a wax rek mooy. ñu jëlaat affaire yi mu am sérénité tuuti. parce que nous sommes à l'épreuve de la démocratie sénégalaise. c'est très dangereux suñ ko bàyyee. waaw parce que moo ñu daloon ci Khalifa dal ci Karim Wade. doon na procès yi nga xamante ne moo gën a ñaaw. waaw ci réew ci Afrique de l'Ouest sax laa mën a wax. dëgg la. te loolu mi lu ko indi yëpp. du jugement bi du procès bi. waaye àq ak yelleef bi. juridiction bi. waaw dès l'entame. mooy li may wax ba kii dem maa ngi am su benn site internet moo koy waxtaanal. parce que mënu ma comprendre ay agents assermentés de l'État. waa brigade de recherche. waaw ñu xam ni waa ji député. micro ñu xam ni waa ji député la. député la. dafa am luy woowee immunité parlementaire. ñu koy jox convocation. c'est un problème. waaw c'est un problème oui. xam nga ni député la. waaw dañoo war a lever immunité parlementaire. ba pare war a ko jox convocation. dëgg la. donc loolu yëpp day tax xelu nit ñi teey. moom tamit ci ay droit am la jógi ba ne tant que loolu mi ngi am du dem wuy ji. sañ na ko. immunité parlementaire député bi da koy am. waaw waaye dañu ne sauf flagrant délit. waaw waaye jàpp nañu fi moom kenn mënul wax flagrant délit. dëgg la dafa fekk ñu Sonko muy violé. waaw ne sa kër ga tamit gisuñu kenn muy violé. dëgg la dañ ne plainte am na contre le président Ousmane Sonko. yi levé immunité parlementaire mu dem wuy ji. maintenant nag réew mi. waaw dañoo war a mooy li may wax léegi démocratie Sénégal. dafa basé tout que ci vote. ci séparation des pouvoirs. waaye ci mentalité la. c'est-à-dire que tey assemblée nationale institution bu toll noonu. waruñoo def suñu xel ni. lu fa président Macky Sall yóbbu pour intérêt rek. député yi dañ koy voté. ah mais moo am majorité bi ah. waaw loolu mooy réalité bi. waaw mais dama ne nag ci maanaam. ci mentalu nit ñi. waaw ci xalaat républicain dañu war a dépasser foofu. te loolu fi ma jëm. mooy le président Macky Sall. le président de l'Assemblée nationale. ñooñu ñëpp ñoo war a conscient ci mbir moomu. mooy fexe bay teg réew mi ci axe yoo xam ne. nit ñi duñ mën a xalaat loolu. parce que su fekkente ne. à chaque fois dañuy gis ni mbir yi si tombé day tombé ci sa adversaire politique. waaw dafay loolu mooy problème bi. dafay du neex a comprendre loolu mooy problème bi. bon ak it fi réew mi toll ndax coow li ni mu amee xeex bi sànnante bi waa camp Ousmane Sonko force de l'ordre yi est-ce que jaroon na ko tamit. waaw man nag parce que dama fa am ay xarit. am fa ay mbokk am fa lépp. comme ni ñu koy waxee rek xam nga nag
mbir mi dafay déborder. waaw manifestation moo mel noonu. waaw comme ni ñu koy waxee ñii gàmmoo ñii raas dem bokkuñu. dëgg la waaye contexte bi rek mooy ñu xam ni mënoo di kaasal koo xamante ne dafa lay làqat de sa dernier public. dans les 10 mois sàcc àll réew. réew mi fi lañ ko war a teg. kooku waroo ànd ak moom di yàq. dëgg la donte ne am nga lu la naqarlu. waaw waaye ànduñ ci yàq bi. di ngeen ko jéggal nag te ci contexte bi toll waaye. waruñu yàq dernier public jàmbur. waaw gis nga vraiment waaw ay oto station yi ci taal tamit te ñooñu seen yoon nekku ci vraiment. kooku vraiment ànduñ ci waaye nag am nañ droit ñu dénoncer. ñu wax li ñu bëgg a wax. ànd ak seen leader. loolu lépp seen nañ ko. waaw droit de marche moom constitution bi prévoir. ñi ngi dégg ne sa leader Guirassy seeti na Sonko. waaw doon na lu ñu waxtaanee aussi. ñu def ko ci turu parti bi yëpp. mën nga nu ci wax rek ci loo ci for. waaw liñ ci for ci gise bi. du dara loolu mooy li ma wax sànq rek mooy ñaan gi. waaw ñaan yàlla muccal ko ci pare am njort bu rafet ci moom. te tamit xamuñu waa salon boobu. waaw xamuñu ñooy maase xamuñu ña fa dëkk. waaw yàlla dëgg la bëgg. dëgg la waaye xam nañ président Sonko ci yar. dëgg la ci teggin. ci bëgg réew mi. donc bu dara amee rek ñu njort rafet ci moom jusqu'à preuve du contraire loolu moo doon. gisee bi moom ñi ngi dégg avocat borom salon bi li mu wax tey dafa doy waar de nee na gars yi ñi ngi menacé borom salon bi pour mu changer version. femme bi moom bi maase wala borom institut bëte bi. borom institut bëte bi. waaw mooy c'est compliqué. waaw ça c'est grave ça. c'est compliqué maanaam dans les faits. waaw peut-être ñu waroon ci wax sax parce que du ñu ay juriste. waaw dëgg la mais civilement parlant. ci logique waaw kay. mënoo comprendre ne. kër gi maa ngi yow ñoo fi nekk. am na ku fi nekk ñu ngi koy violé. waa kër gi ñëpp a ngi ci biir. yuuxuma waa kër gi ñoo wàllu. waaw jëmuma fiqatu. dégg du dara ma génn. waaw oto jël si ma. waaw neexul dégg ci xel. dëgg la neexul comprendre. te oto bi ñu ngi ciy taqal turu ku bokk ci pouvoir bi. doom waaw yooyu yëpp maa ngi koy dégg waaye li ñu lay dégg buur. waaw dépassé vote. dëgg. dépassé la séparation des pouvoirs. dëgg. dafa dépassé yu bëree bëri. dëgg. démocratie fi mu lënku léegi mooy. mentalité ak def lu baax. mooy li yàlla wax rek yonent bi wax ko sallallahu alayhi wa sallam. waaw mais ak bu ñëwee nag ci wàllu état bi ak fi réew mi toll ak yi ñuy wax yëpp ne feebar bi moom lay def dinu moytuloo néew ma ñoom ñoo waral affaire bi ñoo waral coow li mais est-ce que waruñu woon a dalal nit ñi bañ affaire bi egsi fii ndax fi. mais justement. waaw booy jitee sangaay bon li booy digle sangaay da ngay sangu. waaw kay vraiment. mënoo ay rassemblement. waaw yow yaa ngi fekk ji. yaa ngi fekk ay nit ci combat boo xam ne. waaw xam nga ni rassemblement daf ciy am vraiment. te bu jëlee rassemblement. waaw 1 mètre amatu fa. waaw masque moo waxaaleetu ma. dëgg la donc c'est un problème. waru ñu def loolu. waaye ñi woon ñëpp ci dal. nañ dalaat. président Macky Sall mu delloo ci xelam. xam ni réew mi guerre joxu ko. coup d'état joxu ko. kon moom it du ko ñàkkee noonu. waaw su koy ñàkk ci jàmm ak salaam la koy ñàkkee. ci ngor ak ci dignité. ñu koy ñaanal yàlla mu sotti par la grande porte. et puis mu delloo ci xelam waxtaan ak ay nitam. ñun àndatu di suñu parti. waaw ñun sont pas radical ak moom. waaw mooy dañuy tuumaal sax nañu. waaw suñu position non loolu la leen di wax nag seen position moom leerul moom booy war ngeen a leeral. mooy li ñuy wax rek. mooy ñu proposé li ñu gën a bëgg ko opposé. waaw donc foofu daal lañ ne. ñu koy wax mu waar réew mi yëpp ñu waxtaan. ndax ñun ñëpp ay jeunes lañ. te tolluwaayu réew mi da ko mayewul daal. waaw fii réew mi toll. waaw am na droit mu bëgg dara. waaw mu taxaw mooy ci. bëgg koo am ànd ak ay nitam loolu liberté la defe naa. dëgg la waruñu ko xañ kenn. waaye bii dafa ñaaw moom. waaw vraiment waaw bu dara sax maanaam ab tuumaal njaaloo la. waaw loolu dafa xaram borom kër bu yor njaboot yor ay soxnaam waaw c'est danger réew mi daal ku jar a tiit na maa ngi dégg tamit ay avocats yu ciy wax. di régler waale ay problème personnel ni ñu génne ci mbir mi. waaw dégg naa ci avocat bu ciy wax bu ñu ñëpp xam. mi ngi wax di xam na mi ngi dugal yoo xam ne day yokk coow. te fi mu jëmale Sénégal du foofu. donc dossier la boo xam ne mi ngi ci yoon 2 parties la. waaw plainte am na dañuy lever immunité parlementaire mu dem wuy ji. aussi nañu respecté akam yelleefam. waaw assemblée nationale li ñu war a def yëpp. interrogatoire yi prise de parole yi. plénière yi war a am yëpp nañu ko respecté. mais gars yi nee nañ ensemble fa la paaka bi nekk de. waaw mais loolu loo ciy wax. loolu moo dul yoon. waaw. moo dul yoon ñu bari loolu la sénégalais yu bari loolu la ñuy wax bu dul dara sax. assemblée nationale. waaw ki ngay lever immunité parlementaire am. sa collègue la. voilà nit am lu mu collègue lu dul collègue am. dëgg la donc nga teg ko ci yoon. nga lever ko doo xam nañ ni. réalité bi mooy dañ koy dindi. waaw waaye mu wuy ji moom bañul wuy ji ci dama ko déggee. waaw est-ce que du loolu mooy danger bi nag xam nañ ne réalité bi mooy dañ koy dindi. waaw mais mooy li Sénégal di doxee li may wax léegi. waaw il faut que ñu changer suñuy mentalité. waaw très walaay mais daal doy na waar daal. pouvoir waaw.
waaw. ñun nag gisee wuñ ko noonu. waaw ñun gisee wuñ ko guerre opposant ak pouvoir. waaw def ko Karim Sonko moo ci desoon ndax ke nee na léegi mburoog soow la. kan ci Idrissa comme léegi nee na mburoog soow la moom ab kenn moo ci des moom fi mu toll nii muy Sonko. waaw Idrissa de moom borom xam-xam. waaw waaye li ñu mën a wax rek mooy. waaw xam nga politique nag moom. choix yi léeg-léeg. waaw dafay personnel daal. waaw dëgg la politique ne di tax yaa tax xam li koy def waaye nañu àttu daal di wax lii suba ñu wax la. waaw ñu xalaat ngor. waaw ak maanaam yooyu dafa am solo daal. du loo wax rek suba nga bëgg cee dañ. est-ce que du foofu ngeen ñu indi yéen politiciens yi moo tax ba lu ngeen waxati sénégalais yi 95% ñu ne waxu politique la. mais dëgg la. waaw dëgg la problème boobu la ñu am. waaw léegi politiciens yi waxuma la sax ci wàllum politique. waaw da ngay toog sa papa sa yaay wax dara. waaw mu ne la waaw politiciens yi. waaw loolu dafa ñaaw te pourtant politiciens yi ci ñi gën ci réew mi lañ bokk. dëgg la yàgg nañoo xeexal Sénégal fa. dëgg la waaye jikko yi moo doy waar léegi. te politique yi tamit du liggéey activité la. waaw très bien man su ma paree interview bi damay continuer damay liggéey. waaw yaa ngi may maa la koy wax ci yoon bi. dëgg la donc du liggéey. dëgg la ne ku ne nekk ci li nga war a nekk yaa la ci wërsëgal. politique nag acte citoyen la. dëgg la citoyenneté la nga nekk ci. xeexal sa gox xeexal sa réew. ba lu la ci yàlla jox rek nga xam ne loolu la. waaye bu ci focus daal. sinon mooy indi yenn position yi nga xamante ne. waaw day ñaaw. waaw li wolof naa ku ëmb sa sangal ëmb sa kersa. waaw dëggal di ko buggaan di waxee. waaw mbokku internet yi monsieur Sall ngeen am tey dégg ngeen waxtaan wi borom xam-xam la macha allah waa parti bi xam naa dinañ kontaan ndax boobu ba léegi dégg ñu leen ngeen wax ñu bàyyi ko rek mu tàggoo ak yéen bu ko defee ñu xoolal leen beneen champion lan ngay tàggoog mbokku internet yi. waaw Mbaye di la sant di la gërëm. di sant waa BGTV waa BGTV. pour yéen ñëpp. ñaanal yàlla defal leen jàmm. amiin ñu gisante waat ci jàmm. amiin waay ñaanal yàlla réew mi aussi jàmm dellu si. ñoo xam ne Sénégal lu ne mës na fi am waaye ci cadre de concertation la. lay mujj toog waxtaan waaw. ci waxtaan la mujjee ci paix la mujjee. que le meilleur gagne. lu bàyyi yoon def liggéeyam rek. ci yàlla def muy noonu. ñuy gërëm ñëpp. sant ñëpp ñaanal kilifa diine yi. kilifa aada yi. ñaanal le président Macky Sall yàlla defal ko ndam ci mission bi. amiin président Sonko yàlla may ko mu ñibbiwaat këram. dellu ci njabootam dellu ci activité am. amiin waay ñu xaar 2024 ñu jàkkaarloo incha allah rabbi. jërëjëf ñu fekkee ko ak jàmm. merci beaucoup 2024 da ngeen di ñëwaat wala. kat ñun grâce incha allah bu soobee yàlla. ayca loolu mbokk internet yi yéen a ko moom yéen waa militant yu SID tey monsieur Sall lan seet si woon mu indi ay leeral yu am solo nag vraiment di borom xam-xam ñu rafetlu lool waxtaan wi ak moom ak yaatal gi ak dalal gi mbokk yi tey monsieur Sall moo nekkoon seen champion bu ëllëgee ñu xoolal leen keneen jërë ngeen jëf.